Ndiaye final novembre 2022 Ibou Ndiaye Obali Ngagne Sène waaw mise 3 millions de francs CFA waaw ñoom poids lourd xam naa 1 million 500 lañ leen war a tegal wala 2 millions bi waaw 27 novembre 2022 ici au terrain Gaal Gui Ibou Ndiaye Diofior à droite en rouge Ngagne Sène en noir waaw Joseph Kamou Sène mi nga xam ne ci membre fondateur yi la bokk Modou Sarr sama rakk la Modou Boga Ndiaye ndeysaan waaw Aliou Seydi Adama Kawa Abdou Khadir Faye Modou Tony Junior wala nga ne Abdou Khadir Faye bu Tony Junior moom bu ordi siyaar naa la ndeysaan Amadou bu ordi Jaase bu Dudu Sané Rijal bu Dudu Sané Grand Lay Ndiaye Coens Mamadou Thiawane noonu ndeysaan sama rakk bu baax Isma Diop Sandiara duma la fàtte waaw fii la ma fekk ma toog mu yëkkati karet jox ma moom Isma Diop ndeysaan buñ limee dañuy jum ma 100% bi yëpp bëgg nañu siyaar leen ñi sant Thiam bu leen ma jàpp caalit ak ñi sant Ndiaye yéen a ma gën a xam dara nga doon tuuti ku la ko defal da koy wax waaw man foofu laa nekk rek acca ñu delluwaat ci final bi di bëgg sama waa kaw sama waa dëkk waa Kaolack sama waa quartier waa Ngane Alassane waa Ngane Sayer waaw di bëgg waa Kaye Ndiaye ndeysaan waa Gambul Ngane Sibassor waa Ndiafat waa Kahone waa Maka Kahone waaw waa Guéguéneo ndeysaan région de Kaolack ndeysaan di bëgg képp ku suivre Général TV waaw final baa ngi noonu Ibou Ndiaye Diofior en rouge Ngagne Sène en noir 27 novembre 2022 deuxième finale successif pour Ibou Ndiaye Obali avertissement ñoom ñaar ñëpp ku ne am na benn avertissement passivité bëre wuñu waaw 2 minutes 50 secondes dara xewagul ndax Ibou Ndiaye day def 2 sorties 2 trophées ndax Ngagne da koy may loolu su ma jumul Ngagne waaw daa mel ni bi mooy première finale am fii ci terrain Gaal Gui Ngagne Sène ren saison bi ren waaw su ma jumul Ibou Ndiaye final la fi dimanche passé moo ordinateur daan waaw di leen fàttali demi-finale yi Ngagne Sène moo fi daan ordinateur jël revanche am Ibou Ndiaye Diofior moo fi génne Gane Diofane final baa ngi noonu 3 minutes 46 secondes waaw service d'ordre bi ndeysaan mention spéciale ndeysaan lii rafet na ñu ne ñoom ñoo far ndeysaan defar rek moo leen tax a jóg waaw kenn du ñoom waaw di bëgg képp kuy takk der rek ni ko gars yi di waxee ndeysaan di bëgg sama frère yi Pape Sarr depuis Kébé Demba Ndour Kébé ndeysaan Wali Sarr ngal xayaay Amadou Boga Ndiaye ndeysaan Ndiaye Safando su ma leen naree lim fi lay fanaan waaw di bëgg sama frère Ablaye Dioto Mak depuis Touba Diaglé wala Ablaye Touba arbitre baa ngi wax ak ñoom 5 minutes de combat dara xewagul
yaakaar bëgg naa la ndeysaan moom ngoon ci poids léger dafa def ko génne par attaque moom Omar waaye noonu la sport la arbitre may na leen pause 5 minutes de combat pause arbitre la war na combat ba sama gars yi waaw ba tey diggante Ngagne Sène Ibou Ndiaye Diofior deuxième round Ngagne jël na tànk ba Ngagne jël na tànk Ibou Ndiaye takk na ko Ngagne takk na Ibou Ndiaye Ngagne la ilaha illallah Ibou Ndiaye rey na ko Ibou Ndiaye Diofior daan na Ngagne Sène du jamais vu moom Ibou Ndiaye Diofior General TV